faw. Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. njeexteelug nguurug Macky Sall gii musiba naaru lay képp la njaaxum ci kaw njaaxum te moom bi mu faloo ba ni muy waaj a wàccee mosul jóg ci dal ci kaw journaliste Sénégal yi xoolal rek démb ca jam ñaajo ba muy jiite ubbiteeg ndaje mbootaayu journaliste yi nekk ci réew yi làkk français ci kanamu gan yi jóge bitim réew ak ci kanamu télé yu bëri yu bawoo ci ay réew yi àddina yu bëri Macky Sall amul lu mu wax lu dul di toroxal journaliste Sénégal yi ci ni ñuy liggéeyee naan ni ñuy defee revue de presse ak yu ma xamul yitte ak tawatu journaliste yi weesu na waxi revue de presse di yitte ak tawat yoo xam ne gouvernement Macky Sall yi fi jaar yépp mësuñu koo jox benn solo sóob ak dige ak coow ak guddal jël guddul jeex rek lañ ci nekkee woon te sax nag liggéeyu journaliste Sénégal yi baax naam baaxul du Macky ko war a wax ñépp war nañoo wax ba mu des moom kan moo nekkoon ci ginnaaw journal bii di Il est midi di journal bi daan saaga opposition bi fi nekkoon jamono yi Abdoulaye Wade jiite réew mi Il est midi mooy itam journaliste bi daan saaga journaliste yi nga xam ni dañ daan wax ci ndëngtey nguuruk lay Wade dem leen laaj ku nekkoon ci ginnaaw boobee journal bi jenn waaye ju ñu naan Ndiogou Wack Seck jiite woon bi Macky Sall faloo ci bopp réew mi Ndiogou Wack Seck bokk na ci ñi Macky Sall njëkk signal décret tabb ko président conseil d'administration RTS Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo war a téye seen làmmiñ ci liggéeyu journaliste yi ndax bu yàqoo itam seen loxo nga ca taq nañ ci ripp misaal ci juróom fukk ak yéenekaay yeeg yu tegal yi génn bés bu yàlla sàkk ñaata la ci waa kër Macky Sall am di ay journalu parparloo nga dem ci site internet yi foofu la yëf yi gën a garaawee sax kon bu leen rey métier journaliste ba noppi wëlbati ko di xas journaliste yi lii mooy rey nit ba noppi ñëw di ko jaale te du loolu rek ngeen salfaañe de xoolal réew mi ngeen jël bëgg ko santalee Sall rek jël ab avenue mbedd bu mag ci Ndakaaru tuddee ko Macky Sall jëlaat beneen mbedd ca Ndar tuddee ko Macky Sall jël taaxu mag ca Kaffrine di li ñuy woowee sphère administrative foofa ca Kaffrine nga xam ne xaalisu sénégalais yi lañ jël tabaxee ko ñu jël ko tuddee ko Macky Sall ñu ne déetewaay ñu jël weneenu mbedd mu yaa ca Tambacounda tuddee ko Macky Sall fa ngeen rakkaajoon nag mooy jël hôpital bi gën a mag ca Fatick Macky Sall signé décret tuddee ko jabar ji yaram daw na boo xalaatee Macky Gassama mii turandoo Macky Sall moo ko yar ci këram ba yàlla may ko moom Macky Sall teraangay nekk président Sénégal Macky Gassama mooma falu na ñetti yoon maire ca Fatick moo gën a yelloo fuuf turu hôpital Fatick lan ma boole Marième Faye ak Fatick lu dul sëy noppeeguñu ci loolu ñu gis ministre de la culture Aliou Sow ànd ak ëppal gu ñu yéem jël dogalu boole école Aliou Mor Boye ba ca Foundiougne boole ko ci site historique yi ci réew mi ndax rek fa la Macky Sall jàngee école primaire da ngay seet lii rek maanaam mi ngi mel ni ñu ne sëñ Touba mbaa Alaaji Malick jaar na bërëb sàngam nit ñi di fa dem di màggal ak a gàmmu loola de la Aliou Sow defal Macky Sall moo tax élection présidentielle bii war naa gaaw a ñëw ba weesu ci jàmm ba lu loxo bindoon loxo faase ko